asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na kooku ñuy wax Cheikh Thiam mu tudde woon boppam ambassadeur. gis naa benn vidéo boo xam ne bii dañ ko partagé ak man. mi ngi toog ci wetu sëñ Bass Abdou Khadre. nee na dafa dem jéggalu ji ay kàddu yoo xam ne daf ko mës a yëkkati jëme ko ay nit. sëñ Bass Abdou Khadre tontu na ko tontu yu gàtt itam yoo xam ne la ca ëmb mooy da koo jéggal. nee na Cheikh Thiam nag ci ñi ko xamul gune la goo xam ne gii gu xamadi, maanaam fu xamadi tàmbalee fa la tàmbalee, moom fu xamadi yem fa la tàmbalee jëm kaw. indiscipliné, ñàkk yar, ñàkki teggin. te il en est très conscient, xam na bu baax li muy def lan la ci jublu, ndax ku dem ba yàgg nga xam ni daan nga tooñ, kon yow la nga doon def yaa ko tayoon, sciemment nga ko doon def. coow li lépp nag dara intéressé wu ma ci man lu dul ba mu ne daara yi fi la ñuy créer ay góor jigéen. man looloo ma ci intéressé, tontu woon naa ca itam ca joojo jamono, ànd ak maa jotul ci Cheikh Thiam. man maa jotul ci Cheikh Thiam. bu ñu jàkkaarloo woon mu jaaraat ci baat boobu mu wax, ragal naa ne police la ñuy teeri ci. parce que am na yoo xam ni bayal dong nag moo ñu ko may ci réew mi. bayal nga dikk saaga ay nit, xas leen, tànc leen, wax leen lu bon ba mu neex la nga ñëw naan da ngay jéggalu. moom 99% la wax ci ñi mu xam ci sëriñ ci Sénégal. nee na ay baat ba ca topp jomb naa ko wax. kon Bass Abdou Khadre bi mu koy jéggal waroon naa dégg kàddu yooyu. xaw ma ñan ñoo yóbbu Cheikh Thiam mu dem di jéggalu ji, waaye dañoo waroon a yóbbuwaale vocal ak vidéo yi mu doon waxe kàddoom yu ñaaw yooyu, won ko sëñ Bass ba xam ndax dana ko jéggal lépp. looloo waroon a nekk. am na nag yoo xam ni moom yu mel noonu ñoo koy yokk ci réew mi. de toute façon moom sëñ Bass su ko jéggalee wàllam la ko jéggal, am na ci droit. yaakaar naa ne moom mi ngi en sursis. moom mi ngi en sursis. ndeysaan ma gis tam Ndeye Fatou Ndiaye bi muy wax ci 1000 milliards yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ni am nañu ko ku ko yor ci benn compte banque. Ndeye Fatou ndeysaan ma ngi cey def lu metti di ko wàññi en poids ba yóbbu ko ci ay 30 tonnes ay 40 tonnes yoo xam ni ñoo ko war a jël. xaalis ak transaction bancaire du noonu lay demee. du noonu lay demee. li jara wax kay mooy ban banque la, lu jara laaj la. waaye li gën a am solo mooy alalu askan lañu wax. yaakaar naa ne président Ousmane Sonko dana dellu si ci wax ki kooku kana, parce que suñu alal la jël di ko saax-saaxee. man mii Momar Diagne su ma amee compte bancaire ngàbb 200 millions jëmee ko ca compte bancaire ba, danañ ma laaj ay justificatif. kon banque ba dafa jalgati. su dee noonu nga xam ne noonu la ko président Ousmane Sonko waxee, noonu la demee, muy compte bancaire boo xam ni 1000 milliards ci suñu xaalisa nga fa, banque ba wàcc na yoon. banque ba wàcc na yoon. 1000 milliards moo ëpp daanaka li nga xam ni moom la banque bi am comme capital. néew na fii ci Sénégal banque bu fi am capitalu 1000 milliards. yaakaar naa ne day buñ ko toppoon nañu xool banque bi
fan la capitalam yam 1000 milliards ci banque yaakaaruma ko. kon particulier bi jël 1000 milliards indi ko fa banque ba jël ko laaju ko justificatif loolu lu jara wéral la lu jara lijjanti la ba mu leer. kon bu ñuy topp kookaat war a topp banque ba. dégg naa ñu ni itam Rebeuss ak Cap Manuel dañ leen doon waaj a jaay. loolu yaakaar naa ni dañ ko topp bu baax ba xam ñen ñoo ko doon jaay yan pexe lañ doon def pour jaay ko ci lan lañu tegoon jaay ga ak buñ ko jaayee kan lañ koy jaay ak yan transaction moo ci jotoon a am. loolu it ñu leelalal ko askan wi parce que droit lañu am ñun ci xam mbir yépp ni mu tëddee dëgg. foofu la ñuy jaar kon pour def transition dugg ci suñu jikkoy jullit. ñuy wax 95% de musulmans depuis presque 30 ans 40 ans te su fekkee ne ñaari mbooloo dañoo dend masalan tey ci misaal rek laay wax nga am fi poulailler bu def 1000 poulets ñuy jur nga am fee boo xam ne bii dafa am 20 poulets ñuy jur bu 1000 poulets yi bu fekkee ne seenum njur normal na ñuy jurante normal bee ñuy jurante normal 1000 poulets yi ñoom dañu àgg foo xam dañuy exploser par rapport ak 20 poulets yi jur fële. def naa dégg ngeen bu baax li may bëgg a wax kon 95% yooyu ñuy wax waroon naa weesu 95% ndax depuis presque 50 ans ñuy wax 95% de musulmans kon loolu lu jar a lijjanti la. waaye loolu est-ce que mooy problème bi nekkul ci nombre mais ci qualité yi nit foofu la mbir mi nekk. dafa am jikko yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo taxoon ñu yónni ko moo ko waxal boppam innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. jikko yu rafet yooyu nga xam ni moom la yonent bi bëggoon mu nekk ci ñun moo jara tëggoo waaye jaruta tëggoo lim ab jullit ci biir réew mi. te makaarimul axlaaq yooyu lislaam li la ciy boole mooy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nga daal di ci boole nag di julli di woor di joxe zakat soo mënee dem Makka dem ca. ñu ne loolu mooy les fondamentaux mooy yi nga xam ni mooy tax suñu la nee ndax jullit la ñu ne kii jullit la waaw. loolu maanaam kenn mënu laa génnee ci lislaam. léegi mu des nag ay jëf yoo xam ni yow yaay génnee sa bopp ci lislaam. yow yaay jëf ay jëf yoo xam ni ku la gis dana ndax kii jullit la. wax nga ashhadu an laa ilaha illallah yaa ngi julli yaa ngi woor. mu des léegi acte yoo xam ni soo ko posé dañuy jël julli gaag woor geeg ashhadu an laa ilaha illallah bi teg fële daal di ne kii est-ce que jullit la. kon est-ce que jëf yooyu kon ëpp ñu doole. jëf la yàlla wax ci alquran i'malu fa sayara allahu amalakum. yàlla waxul wax leen yàlla dana dégg seen wax yi. yàlla wax ci biir jëf la ko boole. maanaam tey jii boo saagaa nit ndey duñu ko considérer comme ay wax jëf lañ ko considérer ci charia. kon image jullit ginnaaw ba nga xamee ne wax na ko mi ngi ci biir xolam mu wax ko daf ko war a traduire ay jëf yi day weesu julli ak jàpp day weesu njàngum alxuraan day weesu dafa war a doon comportement au quotidien. malheureusement nit ñi ni ñuy comporté woo ci bërëb yi nga xam ni ñooy màndargay lislaam foofu rek doy na. màndargay lislaam mooy jàkka ak juma. saddu sufuuf maanaam sàppe bi bu yaraaxee
boo dikkee yow waaxu benn jéego pour fatt ko rek am na koo xam ne ma ngay jël mbaggam di la xaw a buux li may wax xam ngeen ko te yéen a ngi ciy teg seen bët. boo nee diw avancé tuuti fatt sa pebe soo moytul ay di buuru sarax. bokkul nag ak comportement yi nga xam ni moom la ñu nekkee ci biir jàkka yi comportement yoo xam ni kenn mënu la ko wax. 4 heures 3 heures et demi sax daaw dégg naa ko fi nodd ci biir weeru koor pour lan nit ñi nelaw di noppalu ñii guddee tëdd ñii war a xëy dem liggéey nga yàq seeni nelaw ci lan ay nodd takk sa rajo ba pare wëlbatiku takk sa teg sa bande alxuraan sa yoon kenn ñemewulaa tudd parce que imam bi ñemewula ŋaang parce que généralement mosquée yooyu du doon sax mosquée quartier bi waaye mosquée famille lay doon. fii ci Sénégal gii am na fi mosquée yoo xam ne ku santul nii doo fa jiite loolu mooy lan. loolu mooy lan jullit ña fay jiite julli ji ñoo amul fulla dañ leen di bàyyeeg seen jàkka wala boog ngeen nangu périodiquement at mu ne wala ñetti at yu ne ñu def assemblée générale xool ndax imam bi fi jiitu tàmbali na am ay problème ci jiite gi wala ci kàttanam wala boog bëgg nañ ko changer rek parce que am na ñeneen ñu fi nekk wala boog wër nañoo changer waat loolu moo war a am ci jàkka. parce que nag jàkka yàlla la du jàkkay kër du jàkkay famille jàkkay quartier bi waa quartier bi ñoo fay julli kon ñoo fa war a joxe seen opinion. loolu di xew ci jàkka yi est-ce que image yu jullit la bokkul nag ak liy xew ci mbedd mi moom au nom de la religion nga takk say bâche takk say rajo woowu dama ko wax ba sama gémmiñ gi booy yokk ba mu sës kenn du jaar nga fanaane ko ba si fajar léeg-léeg sax dañuy salaatu ca jàkka ja kenn du dégg salaatu bi ndax boobu façon nga xool diggante dëkkandoo yi seen jikko yi comportement yi ki nga jël lool ki nga jàkkaar lool ay doomam ñëw di la bundu xataal moom mu lay bundu xataal. daaw jéeg rek gis ngeen ci ku ñëw gaare buntu kër jàmbur boroom di wax mu koy jaay doole benn journaliste ba koy saaga ba àgg ci di ko bëgg a dóor ci gaare ci buntu kër jàmbur. parce que nag lu mu gàtt-gàtt nit ki moom devanture buntu këram moom foofu moom moo fa war a am droit à 100%. nga ñëw di leen buntu xataal boo demee ci mbedd ma gis ngeen liy xew ci circulation bi gis ngeen liy xew ci marché bi boo demee ca bureau ba gis ngeen dafay xew. transport en commun sax boo ci duggoon bu mujj bii may tukki rek maa ngi dugg ci bus am na koo xam ne ma ngay wuyu téléphone mel na ku nekk ci biir saalam xanaa boo nekkee ci sa biir saal sax dooni defee ratatatatat ngareet nga xam ni amuloo affaire ak ay dëgg-dëgg jullit ci seen comportement. respecté tuñu seeni wax nit ñi lu leen neex ña nga ca bu ñuy wor dañ koy banaliser bu ñuy weddi seeni wax dañ koy banaliser lu leen neex image yu ñaaw rek gune yi nan la ñu mën a nekk ay gune yu normal ëllëg ak mag ñu mel noonu nga seen ay nit di farfarloo ci ay fen di raayante ginnaaw ci ay fen di ànd ak nit ba mu neex ko rek mu xëy suba won la ginnaaw parce que li nga koy wax neexu ko. boo ñëwee ci geneen wet nag égoïsme kenn ku ne sa bopp nga xëntewoo ku ne sa bopp nga xëntewoo sa yoon bu ñuy lekk nga teggi ndawal la lekk kook naan ndox nga yemale. giiroo sax dañ koy def rang sénégalais mënu ko buuxante rek amuñu patience ku ne sa bopp. comportement yi jullit day am lu mu bëgg xool ko xam ne lii tolloo naag dooleem tolloo naag xam-xamam tolloo naag droit am mu jóg def ci effort yim ci war tàllal suñu borom loxo ñaan ko
fii xamuñu loolu déedéet dama lay yóbbu ca sëriñ ba mu yeewal ma la ba nga dëgër mu jaxaseel ma sam xel mu foqatil ma la ko nga xam ni yow ak sëriñ ba kenn mun leen a askanele lislaam corruption bi nag moom na tulleeg màlle gis ngeen li xew ger rek ger bopp koñ boo taxaw ger te ñu ne ay jullit lañu dañ lay forcer sax ci ger léeg-léeg amoo ci pexe yow mi nga xam ni ku baax nga ku yiw nga ku xam lu yiw la da ngay ñëw ñu won la ne la soo joxewul doo jot ci li nga xam ni sa droit la nit ñi amuñu sutura amuñu yërmande ci seen moroom déedéet feebar ñu faj la déedéet am bor bu la mën a yóbbu yoon ñu fayal la ko déedéet sa doom feebar ñu fajal la ko déedéet soxla yi nga xam ni yu primaire la ci doomu aadama dañ lay seetaan ci loolu boo deewee ñuy xaabar yi ana jullit réew moo xam ni niveau banditisme bi ak insécurité àgg na foo xam ni fii léegi amul menn réew ci àddina mu ko yem xanaa même réew asiatique yi sax ay Brésil ak foofu ñu lay foqati bii Sénégal gii Patte d'Oie bii ku fa jaar bëccëg tànku neen ci suufu pont yi ñu rendi la ci ay jullit njaaxum gu waay yëkkati teg ko ci deru lislaam ña ngay màbb kenoy lislaam ña ngay def ay fatwa di jalgati ña ngay bokkaale dégg nga ci ay nit ñu xam sax nee ñu ay ustaas ak ay kenn xamul réew moo xam ni mi jibar seetkat tënikat firikat gént ci ay millions la ñuy tëdd wallahi iñaanewuma kenn million sama yoon nekku ca waaye image bi ma bëgg a wane mooy ñan ñoo leen jox ay millions nga xam ni kon bii niveau bu suufee la est-ce que ñooñu dañ leen di considérer comme ay jullit tuuti kon rek ñu dugg ci loolu suñu boroom tabaraka wa taala doon wax qaalatil arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna walamma yadxuli limaanu fi qulubikum ñi doon wax naan gëm nañu yàlla de ñun gëm nañu mu ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen yéen gëmu leen wax leen kay ne lislaam ci seen làmmiñ yi yéen wax leen loolu ci seen làmmiñ yi ci la yem xaabar ma bëgg yonent bi waaw xawma lan muhammadien dégg nga jooy fii fettasu fee dégg nga baatare fii ci yoo xam ni yow dara buñ la woowee ci kaay def aw yiw ak njekk yaa nga ca leneen kon 95% de musulmans yooyu dafa mel na léegi ñu àgg ba ci dootuñu gën demin 5% ña ca des parce que yii may wax yu ci ëpp ci ñooñu nga koy fekk ñi fiy wax seen bopp jullit ñoo fi gën a ñaaw ay jëf yii may wax boo xoolaay pourcentage bi xëy na day mëdd waaye néew na looy dégg ay xeeti doye di yooyu ci ñeneen di woote sa bopp jullit fuñ la fekk ci yu ñàkk fayda yu ñaaw yu yiwati télévision yeeg réseaux sociaux yi ñëpp teg nañ ci seen bët kon war ngeen a mallu nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.